mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mun si jot saa si jaajëf. lu tax ma tàmm fii nag mooy Cheikh Ibrahim maa ngi dégg mu wax ci benn cassette en wolof wala kër yëpp ñu ngi gàmm waaye ñun ñoo fanaan ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu Baye fay ñun xamuñu ku dul Baye ñun Baye Niass mooy rek mooy sunu wasila bandiraɓe fuurankoɓe bandiraɓe mauritanie kala fulɓe yo mbatta hakkille e Cheikh Ibrahim pulagu ene weeli ene tiiɗi ene waɗi jambaragal kono Mawlana Cheikh Ibrahim ko addi ko nafoore yimɓe fof nafoore windere nde fof oto yimɓe palto ɗum oto yimɓeɓe ko jolfuɓe oto yimɓeɓe ko ɗum ɗo hen yimɓe palto ko gandal Allah woni hen te ko nafoore ɓolde woni hen enen fuurankoɓe eɗen gandira gandal eɗen gandira jangde qur'ana eɗen gandira wawde gandal e yidde gandal jiɗɗo gandal noon so are Cheikh Ibrahim tan ko ɗon waɗata teeru. Our coming here is purposefully. We came to Senegal, Medina to Baye because of Sheikh Ibrahim Niass. He's a servant of Allah Wahid, and he's also a good worshipping, praying about the Islamic well for us, helping us. He teaches how to know what is Prophet Muhammad is. He loved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam deeply, and even he educated us to know who is. kon kan mooy Mawlana Cheikh al-Islam. Baye bi ñu ko bëggee xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. waaw yonent bi ba mu wootee. ñaata xeet ak matière ñoo ñëw wuy si ko. kon Baye bu mu wootee moom it comme yonent bi na mu meloon noonu la Baye mel rek. mboolem xeet yi. ñëw nañ wuy si Baye te mboolem xeet yi. ñooy doon ñi nga xamante ni ñooy doon taalibe Baye. kon loolu amul sikki ne ñun dañuy gëm ne Baye moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Kolda laa jógee quoi léegi nag nañ bëgg maam Baye Niass ak yàlla tax rek quoi Baye dem na lépp da Baye jóge na fii dem na ba Fouta ba Nigéria ba Mauritanie yëpp Mawlana Cheikh Al Ibrahima Niass moo liggéey boo am na gaa yu waxa Thierno Assane Deme moo gën a nuroo ak Baye Niass Baye Thierno Assane Deme année mu jógee Fouta ñëw ba fii moom daa bëgg delluwaat Baye nee na bul dem Assane Fadal toogal fii boo toogee fii am na sa mbokk yu bari jógee bu bëggee ñëw fekk la fii mooy Thierno Assane Deme mooy tukulóoru Baye. Mais Cheikh Ibrahim il a mené Fayda. Tu connais là où tu quittes et puis depuis là où il va partir là. Moi maintenant là je connais ce qui est Dieu à cause de Cheikh Ibrahim. À cause de ça moi si j'ai attendu nom de Ibrahima je peux pas assister. ko nga xam ne nag moom nga waxoon moo fa man raama darki fistiyaqin nabiyina fa qad raama amran mustahalan muharrama mu ne képp koo xam ne ñu ngi lay tëkkalee sa bopp ak man ci mbëggal si yonent yàlla ma xam ne yaa ngi jël sa loxo bi di laal weer wi loolu mënul nekk moo tax bàyyi na ko ataytu ko sharxan summa kaxlan wa ataytu sharxan la ay yazaalu mutayammama ñëwal naa la ba ma nekkee xale ñëwal naa la ba ma nekkee ndaw waaye ñëwal naa la ba ma nekkee paa kon kooku nga xam ne dundam gépp daf ko joxoon yonent yàlla Muhammad bu weer wi teeroo ñun mënuñ jaayante mbëggal ci yonent yàlla Muhammad. waaw man ñu ngi wax jaageen jëf ñu ne na ndokkeel ñu ne ndokkeel ci bés bi ñu ne na jaaraamal ci bés bi ñu ne cant yàlla ci bés bi bés bii ñu dox fay yéen nañ ci ànd ak déwén yéen nañ ci yàlla jàppale yéen nañ ci ànd ak ndimbal ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Celui qui ne sait pas, il n'a qu'à écouter, il n'a qu'à se renseigner. Il a dit, il est arrivé en Nigeria, à Lagos. Tous les grands richards, 7 grands richards, tout le monde dit qu'il va venir chez moi à 20h. Moi et ma famille, on va le recevoir chez moi à 20h. Et l'autre, il y a beaucoup de rendez-vous pour un seul homme. Un seul homme, 7 grands. Tout le monde doit le recevoir à 20h. Miraculeux. kon kooku amul sikki ne moo doon yonent bi moo roy yonent bi ba doon yonent bi Baye nee na su ma xoolee jëm yonent bi ngay gis su may wax léppam kulli wa ajmahin léppam yonent yaa sallallahu alayhi wasallam kooku amul sikki ne xam ko nag nekkul kii mais dëgg-dëgg xam Baye nag
wax dëgg fa yàlla amul kenn koo xam mais dëgg-dëgg Baye Niass waxuñu comme doon daf ñaa nëbb boppam mais dëgg-dëgg nag kuy Baye Niass moom des na ñu xam ko bu baax.